Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf gaalu looco gi mbëkkante woon bërki biik ak bateau Sangomar bu marine nationale lu mu gàtt-gàtt ñeen fukki nit faatu nañu ca journal La Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk ubbil yéenekaay bi am na benn waay bu ne woon ca gaal ga mi ngi wax ci La Tribune na mbiree demee waa ji Ibrahima Fall la tudd am ñeen fukki at ak ñaar cosaanoo ca Ndar mi ngi ak ñeenti doom nee na juróom-benn fukki junni maanaam 300 000 francs la joxe woon ngir mën a bokk ca ñay dem keroog dimanche ay 10 heures ci guddi ca la ñu départ ñoo nga déparé woon Soumbédioune wutali Espagne Ibrahima Fall ne gaal gi ñu duggoon moteurub 40 moo ca ne woon bi ñu ko bëggee sensé ak moteurub 60 ci la leen marinub espagnol gis woo marinub Sénégal wax ko bi marinub Sénégal bi yegsee ci la ñu tàmbalee dàqante ak seenu patrouille bi ñu demee nag ba xam ne jekku nañu ci la ñu jël dogal ne dañu taxawal gaal gi ba ñuy seet fan la ñu war a taxawal suñu gaal gi fa la ñu batop marine bu Sénégal fekk mbëkki ñu kanam gaal ga xar yuuxu yi tàmbalee takarnaase ku nekk di seet nu mu rawalee boppam Ibrahima Fall ne fanweeri nit ak juróom-ñeent la ñu jot a sauvé waaye am na lu ëpp ñeent fukki nit yoo xam ne ba léegi kenn gisu leen xëy na sax faatu nañu ndax ñu bari ci ñoom mënuñu ndox mënuñu fay loolee mu wax La Tribune nañu am na it keneen ku newoon ca gaal ga ku ñu naan Abdoulaye Gueye am ñaar fukkeet ak ñeent dëkk ca Saint-Louis moom it dëggal na ko gaal gi njëkk ami jafe-jafe ci digg géej gi ndax moteur bu doon tàkk ña ca faatu L'Observateur xëy nañu indil juróom ci ñoom Omar Sow fanweeri at ak ñaar la am Bekay Diak fanweeri at ak ñaar la am El Hadji Ndiogou Sarr fanweeri at Abdoulaye Anne fanweeri at Asdamka Dib Masson moom mi ngi amoon fanweeri at ak juróom-benn ca Pikine ga ca Ndar gi nga xam ne ñu bari ci ñi faatu ci gaal gi fa la ñu dëkk L'Observateur nee nañu seeni mbokk dëjël nañ leen bu nuppi boole ko ak wanaasu seenu naqar toog di tiisu li waa Ndar di dund Ndar googe journal Les Échos xëy na di ñu wax ci xëtamu njëkk ne am na geneen gaal gu fa teer démb na mu demee yéenekaay bi nañu gaalu looco la gu yeboon ay nit bëggoon a mbëkk ak ñoom wutali Îles Canaries ga ca Espagne waaye yoonoo moo leen réer ñu nekk ci géej gi juróom-ñeenti fan di wër ak a wër wagaaj xamuñu fan la yoon yu féete ba ñu demee ba sonn boole ko xiif ci la ñu jëlee décision teeral gaal gi ca boori Hydrobas ba sandarma yi di yegsi juróom-ñetti nit la ñu fa fekk ña des ñëpp dañoo daw dugg mboy gi sandarma yi xamle nañu ne teg nañu loxo ñaari moteur yi gaal ak ay bërigo carburant Vox Populi mel ne ku naan ñi immigration clandestine di mbëkk mi dana naqare régler ci réew mi ndax ba ci lu jëm rekk ci daan ñu war a teg ci ndoddal convoyeur yi ñooñu Macky Sall yi sax dégguwuñu ci kawi kàddu ndax bu dee Mansour Faye ak ministre de la jeunesse nen na Fatoumata Tall jàpp nañu ne dañu ko war a criminaliser ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye moom safaan wala gis ne ba ñu ko ca laajee dana déet gu wow kong tuuma yi wow kong la ñu la Sénégal nañu moom lañ jiital parti Pastef di Ousmane Sonko gàll ci ndoddal Macky Sall ci li xew ci réew mi di goney réew mi yu jóg jël gaali loo ci mbëkk wutali bitim réew ne Barcelone wala Barsaq Sud Quotidien dolli ñu ci ne Ousmane Sonko nee na lu jiin njaaga état bu Sénégal mooy njaag ci li xew Macky Sall la joxar bi baaramu tuuma ci ne moo jëfewul li mu diggoon ndawi réew mi mu di wutaleen am xëy ñu ne déet na waaye mu jël ressources yi ci réew mi yëpp jaay ko waa bitim réew moo tax guney réew mi dem ba yemale toog ci réew mi ak ku leen rey lu rey mbuum deece jiita ngas gi woon ci diggante ministre enseignement supérieur Cheikh Oumar Anne ak journaliste bi di Pape Alé Niang ak Mody Niang ak Nafi Ngom Keïta coow la teere ji woon tribunal yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu wax ne justice àtte na ko ba jox dëgg Cheikh Oumar Anne Walf Fadjri nañu njiital kudd la woon moo leen yóbbu woon ci yoon doon leen toppee tuumay sos yoon di justice daan na Pape Alé Niang ak Mody Niang ñetti weeri kaso yu ànd ak sursis alamaan leen fukki millions yu ñu war a jox Cheikh Oumar Anne source nañu fukki millions yu teg 200 000 lañu leen alamaan le ceex na dënjum def na leen ko am na ndam ci seen kaw La Tribune L'As Vox Populi ak Le Quotidien xëy ñoom it xibaar bi ci seen xët yu njëkk keneen ko yoon daan Le Quotidien nee nañu moo di honorable député Moustapha Cissé Lo tuuma yi mu yëkkati woon gàll ko ci ndoddal jabari ay miiru ñëng président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci coowal jiwu gerte gi mbir moome tribunal àtte na ko démb ba daan Moustapha Cissé Lo juróom benn weeri kaso yu ànd ak